Tarba Mbaye nag man néew ma moo def néew ma deful de man aw ma lu may dàq aw ma lu may saxal criminel bi moo ko joxoñ baaraamu tuuma tey lañ war a jàkkaarloo ñoom bët ak bët ñu xoolante mais boobaa nag dama la wax rek lii leer fii la war a leeree ba abadan wala mu lëndëmee fa abadan mais bu dee ni Tarba Mbaye ci la bokk man de dina ma ëlëm goo xam ni maanaam mbetteel dina am. non parce que dina ma ëlëm man waxuma la mbetteel mais ëlëm loo xam ni maam dina la yéem ba doo xam yow nan nga koy waxee ak nan nga koy jàngatee loolu mooy ëlëm. la ziar di la jox sa wàccuwaay. d'accord tey ñu daje ci tribunal bu Pikine Guédiawaye yow aussi lan moo fi waral sa li nga xam ne moo di sa teewaay ci kaw Aziz Dabala. waaw li waral sama taxawaay du lenn lu dul ñëw rek pour fekke pour mën a xam tamit mbir mi kan moo ci taqee ak kan moo ci taqeewul ndax lu may wax rek dossier bi dafa yitteel Sénégal yëpp yitteel tamit àdduna bi yëpp te fu mu toll nii ñëpp a soxla pour dossier bi leer une bonne fois une toute Sénégalais yi mën a libéré wu nekkat seen bopp lii moo fi waral samay tànk. mu mel ni dossier bi comme li may wax saa su nekk rek tant que leerul maanaam tuuma du jug ci li nga xamante ni moo di ci réew mi. mukk si këru àdduna te tuuma bii rek li may wax dafa wuuteeg tuuma yëwoon waaw man moom loolu laay wax ndax ku nekk tuumaal nañ ko fi ba dossier bi jibeeg léegi gisoo ci kenn kuñ ci woo waaye lu tax ñii nii ñu mujjee tuumaal ñu woo leen parce que criminel bi ki nga xam moo fëggoon dënnam avoué que ni man maa def ndey mbi léegi moom moo ni woon man de man maa def waaye dañ maa defloo diw ak diw ñoo ma defloo looloo waral na tuuma gi wuuteeg tuuma ga woon comme tey lañ leen fas yéene woo ñoom ñëpp ñu jàkkaarloo ñu layoo liy dëgg ak liy fen tey la war a leer suñu bopp yi lii moo tax moo war a sama teewaay. mais yéen bi ngeen déggee ki nga xam ne moo di Tarba Mbaye am ngeen benn côté surprise aussi ci li nga xam ne moo di mbir mi. waaw parce que man tamit ba ma woowee Aïda rakku Aziz Dabala benn wax bi rek la ma wax dana ma am ñun nekkuñu fa woon Mamadou Lamine Diaw moom moo fa nekkoon moom moo avoué ko woon ni man maa def moom mi defoon moo demaat ba ci biir daal ni man dañ maa defloo diw ak diw moo ma defloo ñun amuñu lenn luñ ciy wax waaw man daal man tamit foofu laa tegaat sama tànk fii parce que man amuñu leen lu may def te du ma ci déggoo ak famille bi man li famille bi di wax rek man loolu laay wax parce que su jeexee daal ñu maandu parce que tamit nit da ngay xaw a ragal yàlla ci bépp mbir comme tamit Mamadou Lamine Diaw moom moo nekkoon ca néeg ba moom moo jotee la woon a Aziz Dabala ñoom ñoo def seen def moom moo xam tamit ñan ak ñan la ñoo defandoo ak ñan ak ñan ñoo ko defloo moom miin jàppoon mu ni man maa def moom moo ni diw moo ma defloo te man ak diw ñoo def man maa def li waaye diw moo jekkali loolu nag tey la war a leer. d'accord ñu gis na coow li mu ngi doon dem ci borom ñaari tur yi. ñu gis coow li di dem ci ay appel ay vidéo yoo xamante ni daal dinañu koy wax que ne moom moo ko yoroon. waaw parce que yàlla moom mooy continuer di seetal Aziz Dabala rek waaw parce que néew moom kenn du ko jëw soo ko jëwee it allah kulli haal moom sunu borom yàlla am na nit ñi nañ bàyyiwaat xel ni yàlla lu am la lu existe la yàlla nekkul benn paa bu toog juróom-ñaari asamaan wala lu ñuy tiwooree nii allahu nuuru samaawaati wa maa fil ardi yàlla mooy leer gi diggante bu dox diggante asamaan ak suuf sunu nooyi gii nii ci kan la ci kàttanu yàlla la lépp di amee di yow nga def li nga def bëgg a masquer sa kirim di jiiñ nit ki góor jigéen mais après bis dina ñëw yàlla dina leeral funte ni waxatuñu waxu góor jigéen mais waxu leneen la ñuy wax waxu lan ay benn kii loolu motif ay benn waa pour affaire de chantage funte ni leneen la ñuy wax mais dama naan daal dossier bi dossier yàlla la yàlla sunu borom moo ngi àtteel boppam te aussi tamit li nga xamante ni tamit ñi fi nekkal yàlla aussi ci kaw suuf parce que doomu aadama mooy xalifatullahi fil ardi te ñi fi nekkal yàlla ci kaw suuf ñi dénk wàllu àtte bi fii ci kaw suuf ñoom wóolu nañ ñi nga xamante ki nga xam ne moo def ak ñi nga xamante ni ki def nee na ñii ñoo ma def loo tey la war a leer te tey moom dina leer wala mu jaaree fi lëndëm ba abadan rek. d'accord est-ce que jàpp leen aussi que ne dossier bi bu leeree yuuxu mën na jib foo xam ne foogee wuñ ko fa. non parce que yuuxu jub na fi ñu ko foogeegul ba pare na fu mu toll nii moom saytaane waxul dëgg waaye dafa yàq xalaat fu mu toll nii suñu xel yeeg suñu xol yëpp lëndëm moo waral tey ñu bëgg tey justice maam libéré ñu justice rek moo ñu mën a libéré amul keneen ku ñu mën a libéré ku du justice te li ñuy xaar mu libéré ñu mooy mu yëkkati lu leer teg suñu loxo daal ni kii ak kii moo laale ñi ci laale ñu xool daan yi war ñu teg ko si ñoom ñi ci laalewul ñu bàyyi la ñu delluwaat seen njaboot. d'accord yow Aziz Dabala nan lay dundee mbiri jamono bii lii mujjee xew nii moom dafa tey dañ ko koy nëbbu waaw parce que tamit mag la te dafa feebar waaw moo tax lii mujjee xewaat nii coow liy jubaat nii ba nii ma lay wax nii dañ ko koy nëbbu yaa Aziz Dabala ba léegi gëmul ni Aziz dee na xanaa xamoo loolu moom day téye ay vidéo Aziz di xool nii rek maire bi noonu wallaahi du caaxaan barki Seydina Muhammad maire ba léegi nii mënul gëm ni lii dëgg la bàyyi lii dafa metti de ñi def lii non buñ demee ba trouver leen ba mu leer ñi maam atte peine de mort la ñu war a teg seen kaw peine de mort bu tàng jër
man waxuma ay ñu leen di teg ci ay siège électronique maas leen ba ñu dee déedéet dañ leen di jàpp nii xoolal di dagg seen cër yi benn man loolu laa gëm dagg seen nopp yi dagg seen awra yi barki yàlla jàpp seen xuur yi tàpp tëj ñuy yuuxu ba dee billaay di loqati seen bët yi jàpp seen biir yi xotti jàpp butit yi di yulli di teg rey bu sadik boo xamante ni fi la criminel yi jaaree xoolal dellu ginnaaw ba abadan. ci rey boo xam ne say famille dañuy toog ñu la koy def. non waxuma la ay sa famille toog de askan bi adduna bay toog dañ lay yóbbu fële arena wala ñu yóbbu leen fële stade Abdoulaye Wade bi barki yàlla teg la woo yéen leen site internet yeeg journaliste yeeg télé yi ñëpp tak ñu rey la rey boo xam ne adduna bi fi la criminel yi jaaree jënd galas ba abadan. bàyyi màkk kenn amu fitu fa def yéen nii de parce que màkk peine de mort la ñuy teg asaam nga loolu màkk peine de mort moo fay daw moo tax yenn yi nii ay crime yi nii bu fa amee ba am rek erreur la de mais crime mu maa tey amu fa Sénégal la moo tax léegi crime bi bëri ñoom ñoo ngi jooy pareegul am na bu ñu mujjee informé waat yëmbal ko yoroon fetal di essayé ba dóor jabaram balu bopp la moo tax essayé wu ko si papaam la moo tax essayé wu ko ci yaayam léegi mu dem essayé ko si jabaram waaye xam nga Sénégal maa tey gi moo fi bëri waaw mais saa waay Amérique du dëkk jullit yahudi yi ñoom ñoo fay diriger mbaa xam nga loolu Amérique am na foo xam ne peine de mort moo fay daw Amérique ndax dañoo gën a gëm yàlla Amérique ndax dañoo gën a ragal yàlla Sénégal nag dañ ne 90% bi lan lañ musulman lañ waaye tamit yeneen 10% yi bu ñu fàtteen tamit ay chrétien lañ waaw parce que li yàlla wax mooy dëgg léegi nag nit ñi bu ñu fi bàyyee li yàlla wax topp xamat yenn yi nga xamante ni ay constitution yi nga xam ne ay doomu aadama yor seen xalaat rek bind ko ay droits de l'homme si tamit dugg ci créer ci ay affaires yoo xam ne tey moo ñu indil problème yi ñu am nii nañ leen jël waxu ay droits de l'homme si yeeg yooyu yëpp sànni fële jël li yàlla wax ñu tëral ko xulal xàq wanal kaana mu ran lii ba kay Aziz Dabala di wax xamul woon ni moo ciy topp te tey moo ngi ni topp ci ëllëg daf maa wóor ndax man lay doon wóoruma di moo dama li may wax ni sama bopp laay waxal njëkk de peine de mort moo war a am ku rey ñu rey la rey bu gën a ñaaw rey bi nga rey nit ki wallaahi wallahi buñ ko fi defoon ñaar ñetti criminel jug fi bàyyi non ñoom dañoo gën a dof gën a jaxasoo ñoom moom fay moom bañ dofee mooy bañ reyee seen frère mais bii moom de famille dañoo gën a doppooral parce que lii kum doon yow di doon yow parce que Aziz moo nekkoon soutien de famille bi Aziz seen yaakaar la woon barke alxuraanu karim tey ñu ñëw def ko ci anam bu ñaaw bii Tarba Mbaye nag man néew ma moo def néew ma deful de man aw ma lu may dàq aw ma lu may saxal criminel bi moo ko joxoñ baaraamu tuuma tey lañ war a jàkkaarloo ñoom bët ak bët ñu xoolante mais boobaa nag dama la wax rek lii leer fii la war a leeree ba abadan wala mu lëndëmee fa abadan mais bu dee ni Tarba Mbaye ci la bokk man de dina ma ëlëm goo xam ni non parce que dina ma ëlëm man waxuma la mbetteel mais ëlëm loo xam ni maam dina la yéem ba doo xam yow nan nga koy waxee ak nan nga koy jàngatee loolu mooy ëlëm non parce que man dama gis taxawaay bi mu ci am décès bi ba nii man dama fekkee man du lu may nit di nettali parce que lépp samay bët moo may maa ngi woon ubbi sama bët di xool ba ma décès Aziz Dabala bi asama bëri woon na ñoo xam dañ ko doon soow bisé ndax li may wax rek am na ñoo xam ba dij bi di am caméra yi micro yi di tàkk affaire bi di bees chaque jour dañ doon ñëw ndax caméra mi micro yi man sama bopp man am na ñoo xamante ne man dañ ma doon teg nee di tànn ñan ñoo war a wax ak ñan ñoo war a wax man ak mental bi ma yàlla may caméra yi micro yi yitteelu ma du moo ma fi indi man bakkanu ku tëdd moo ma yitteel damaa daw lépp isolé wu dem nee ci waañ bi laa doon ne bu añi paree may yenn yóbbul gani yenn maire yi amu doole maa leen di jàppale wutal leen kalandoo man dëgg ci dëgg laa taxawoon gi nga dëgg mooy njëkk mooy mujj ana ñoo doon xëccoo caméra yi micro yi ana ñan ñoo doon tànnal ñan ñoo war a wax ak ñan ñoo doon wax na est-ce que tey gis nga leen waaye ki nekkoon ci dëgg tey moo taxaw di xeexal dëgg ba abadan moo tax ñu naan dëgg mooy njëkk mooy mujj sama papa daf ma daan faral di bëri pexe sax si dëgg ak njub da koo gën moo tax sama àdduna ci dëgg ak njub moo tax ba affaire bi li muy am nii ba nii ba famille Aziz Dabala dem ba wóolu ma ak nu àdduna bi ñaataa ma gën a jàng ñaataa ma dàq wax ñoo tey ñu wóolu ma def ma seen porte parole xam nga lu waral loolu maandu ndax lépp lu may wax rek ci maandu te laa ko teg ak ragal yàlla ndax li ma la wax rek comme ay tuuma daa jub te ñun ñëpp ci yoon la ñu yaakaar pour mu leeral il faut que tamit ñeneen ñi dama leen di respecter seen présomption d'innocence ba keroog yàlla di leeral. d'accord ñu gis ne ki nga xam ne moo di Nabou Leye aussi tey aussi moom tamit war naa ñëw ngir wuyu si li nga xam ne moo di convocation. waaw ko yoon woo moom di nga wuyu si moom parce que tamit yoon bàyyi nëgandiku rek la ko bàyyi woon waaw tey nag dem nañ nag ba yoon amaat beneen piste piste bi daal moom wax dëgg neex yàlla bii moom nañ ñu dimbali li laay war a sooli maanaam carte gi leer parce que mu toll nii carte gi dafa war a leer. d'accord mais ñu si bëri ñu ngi wax que ne dossier bi dafa rax mystique. waaw mais xam nga moom fii moom du ma nëbbu mbër sax buñ ko tëggalee combat mu wuti mystique
jigéen sax buñ ko doon labat tey ne ko tey nga war a sëyi moom même bu jugul ci boppam sax yaayam dina ko jugal Sénégal lépp mystique la di seen métier bi nii ñu ci gën a am ñaan ñooy gën a fëll ñu ci gën a ñàkk ñaan tamit duñu am benn vie lu leer laa lay wax Sénégal réew mystique la de waaw ku ci nekk na nga jug sa bopp lii laa lay wax voilà yaa non kooku moom heureusement ba ko Sénégal yi sëqatalee moom ci boppam génnaat na defaat vidéo baalu àq waaw Sénégal moom nee naa la fii bu fi yàlla yónni woon yónenti yàlla bu ko yàlla yónni waata wala waliwu yàlla yónni waata ko lenn rek la fi mën a am nit ñi gëm ko topp ko muy xaalis mais fii xam-xam boo fi indi ñu lay ko na yàlla indi waat yónenti nga xool wala mu indi waat waliwu nga xool lu mu fi xam-xam bu mu fi teg ñu lay ko lu mu fi bax ñu ngeer ko lenn moo fi gagné guerre bi muy xaalis kon nit ñi nañ noppalee ko te dem wuti liggéey xaalis ko ko bëgg du ay pexe moo la kay may waaw jubal jubbanti xar sa tànk tubay dundee sa ñàkk ndax waykat bi nee na daan so doole dafa gën ngay dundee yaakaar si nit ñi koo fi yaakaar yàlla la yaakaar fii yàlla rek moom moo fi ne na nit ñi gëm seen bopp dem dóori waar te ragal yàlla te maandu lu leen yàlla jox ñu jël lu leen yàlla xañ tamit ñu muñ ko. tey daal am ngeen yaakaar ci dossier bi dina leer. ah yaakaar de moo tax ñu ñëw fi te yaakaar tamit moo tax ngeen ñëw fi te yàlla bu yaakaar tas si barke Seydina Mohamed ah en tout cas man gisaguma fi kenn mais ñoom duñ mën a ñëw parce que ñoom li ñuy xaar comme affaire bi ci loxo monsieur le juge bi la ko procureur bi waaw léegi ñoom ci loxo kooku lañ koy bàyyi rek ñoom de toute façon waaw bu ñu waree dem na ba war a atte war a am parce que tey du bisu atte bisu enquête la waaw bu ñu demee ba atte war a am boobaa famille bi dina ñëw fekke atte bi mais tey man en tant que porteur de voix man maa mën a ñëw parce que famille bi mënatuñu wax tey am nañ doon wax ba tey am ñu am ku leen ko waxal ñoom dañuy jël tey di gërëm Sénégalais yi encore une fois parce que ñoom su lee Sénégalais yi ñëpp ci sonn ku nekk ngi wax képp ko am waxukaay képp ko am kàddu bu mën a yegg fenn fii tey yaa ngi wax parce que gis nañ dossier bi ñoom dañ koo téyel seen bopp amee buñ nooturoon rek xataa sax jéego yi ci jot a am ni mën na ci bañ a am mais Sénégalais yi ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen ci gërëm ndax ci taxawaay bi nga xamante ni taxawee nañ ko waaw jërëjëf amiin yaa rabbi yéen site internet yi tamit yàlla na leen yàlla yokku daraja ndax seen taxawaay tamit ci mbir mi rafet na trop jërë ngeen jëf